innal ladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla su ma topp ginnaaw bi ñu gëmee ba noppi kafaroo ñu weddi yàlla baaxee waa leen ñu ñëwaat gëmaat su ma amanu ñëwaat nañ gëmaat ñu jekketi ba yàgg su ma kafaru waaye ñi ñoom weddi gu mujj gi nag dañ caa far xaabaabal ñoom su mas daadu kufra lan mooy seenu àtte àllaaxira yàlla indiwul àtte bu àddina bi de quraan yoon dañ naan lii mooy wane ne hadis bi naan man badala diinahu faqtuluhu hadis bi mooy wane ne aay bi mooy wane loolu dëgg ndax fi yàlla waxut ne ki weddi weddiwaat gëmaat rey leen ko waxut loolu àtte bi muy jàngale fi àtte bu àllaaxira la ñooñu lam yakunillaahu li yaxfira lahum yàlla du leen baal du leen jéggal wala li yahdiyahum sabila waaye du leen wan aw yoon xanaa illaa tariqa jahannam wax na ko ci biir saar wi nii kon bëgg a weddi xadiis yonent yàlla Muhammad bi mu ne man baddala diinahu faqtuluhu jooju tax nga bëgg a sukkandiku ci laaya ji wane ne laaya ji mooy wane ne xadiis bee wérut déedéet moo tax ulamaul islaam dañ naan ki murtad dañ koy tuubloo ñaata fan ñetti fan seet ñu kàkkandi ko rek ba xam dana ñëwam déet inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufra loolu nag am na de léeg-léeg doomu aadama gëm yàlla seetaan ko laa mën a wax mu weddi mu ñëwaat gëmaat yàlla seetaan ko mu weddi gu ñaareel gi nag mu far taataar benn yoon rek ñëwaatul benn yoon ba ni mu faatoo kooku borom bi ne du ma ko baal du ma ko jégal te itam du ma ko wan aw yoon wu mën a jaar ngir deltu ginnaaw xanaa yoonu sa war a dong